مودة جادديها وسلم ففي تجديد نحيا كل حين لنا إله يا الله إله يا إله سيد الحاج مالك إلهي توبة قبل كتفب ينتبه دفلني الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه سلام على مكتوم سر ورتبة عليه من الرحمن أزكى تحية فأحني به باب النبي محمد ومن كان مفتاحا وختم الولاية فذاك أبو العباس وارث جده به طلعت شمس الهدى لسريعة mbokki julliti àdduna ginnaaw bañ sante yàlla ñu ngi julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu gërëmal ñu saxaaba ya waaye gërëmal ñu suñu sëriñ Mawlaay Abil Abbas Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaara yàlla mi nga xamante ne tabarakallahu lahul kullu wa minhul kullu wa ilayhil kullu maanaam lépp ci moom la te lépp loo gis ci àdduna bi si moom la jóge te lépp loo gis ci àdduna bi tabarakallahu sa moom lay delluwaat tabarakallahu noonu lañ koy ñaanee jàmm ci suñu réew mi yàlla defal ñu jàmm Sénégal yàlla la fi yàlla gën a dolli jàmm xew-xew yi nga xamante ne nii dund nañ ko fan yi jàll tabarakallahu yàlla bu mu takkaraaraat maanaam yàlla bu mu fi ñëwaat yàlla na fi yem tabarakallahu ñoo ngi nuyu tamit tabarakallahu mbooleem groupe 221 TV gépp di njëkkee ci nuyoo bi Serigne Kara mu yóbbaale groupe bi yëpp tabarakallahu di nuyu ñëpp di ziyaara bu baax a baax di nuyu Serigne Assane Seck sa Cenaba tabarakallahu mu yóbbaale njabootuk maam Ahmadou Ndaa gépp waaye ñoo ngi nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tiwaawoon mu yóbbaale njabootuk maam Cheikh Sidi Azi Malick gépp nuyu tabarakallahu Serigne Muntaxa mu yóbbaale njabootuk maam Cheikh Ahmad Bamba gépp di ziar bu baax a baax tey ji nag tabarakallahu ñoo ngi fii suñu plateau di ëttu nabi nga xamante ni nii chaque jeudi lañ koy def tabarakallahu chaque jeudi à partir midi insha allahu taala waaye tey jii suñu invité tabarakallahu sëñ Moustapha am ngant lu ko dog ñuy ñaan yàlla defal ko jàmm fa mu mën a ne tabarakallahu mbokk yi yaakaar naa ni ku wax Sénégal fi mu toll nii wax catastrophe bi muy dund tabarakallahu nga xamante ni nii ñëpp jaaxle nañ ba kenn ku ci nekk sax dangaa dem ba téye sa bopp taxaw di seetaan maanaam daal fi mu toll nii seetaan la ñu toll te nag wax dëgg yàlla buur bi subhanahu wa taala waxoon na ni wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbar maanaam jamono dina ñëw ba benn ins yàlla wàcce mbugal mu ndaw duna al azabil akbar du doon mbugal mu mag nag ngir rek laallahum yarjiuna ngir rek ñu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala ndax boo xoolee yàqu-yàqu yi bari na torop waaye mooy yàlla gi bari na torop te nit ñi duñ ci rendre compte te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni mooy borom plateau bii ñuy waxtaanee dafa waxoon ni bada al islaamu gariban sa yaudu gariban fa tuuba lil xurabaa yi nee na al islam daal dafa tàmbali di tumuranke te tumuranke googu islam tàmbalee tabarakallahu yonent bi nee na islam ca lay delluwaat kon fa tuuba lil xurabaa yi waaye woo naa ñi nga xam ne ñu ngi dund ci l'islam nekk ay tumuranke boo xoolee maam Cheikh Ahmad Bamba dunduk tumuranke la dund ba génn àddina Seydi El Hadji Malick kazalika Serigne Thiénaba kazalika xatta Serigne Mame Baye Laye mi nga xam ne moom lañ doon màggal barki démb kazalika kon nga xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu jug jamono ñëwaat na yonent bi nag alayhi salaam yàlla indiwu ko rek ngir estati ndax boo xoolee jikko yu baax yépp ñu naan ko jikko yi garmi yépp yàlla daf koo jël defal ko Seydina Muhammad yépp yàlla daf koo jël defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax maam Cheikh Sidi Azi Malick boo demee ca xilaatu zahab mu naan la min kulli wasfin xamidin xaaza afxaala tafdilin rajaul baraya yowma musdahami nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laq na melokaan yépp nga xamante ni nii yu baax la bu dee baax gore yiw sell baax mën a maye sa alal am jikko ju rafet lépp yonent bi làq na ko waaye ba ko yonent bi làqee ndax yàlla dafa wax ni ñu seetaan ko rek déedéet yàlla buur bi dani la xad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana
maanaam def naa ci rasulullahi ab royukaay ku ko roy rek tabarakallahu ëllëg yowmal xiyaam di nga tasanteeg yàlla bur subhanahu wa taala li man kaana yarjullaha wal yawmal axira mbokk yi tabarakallahu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu moo tax fu ñu toll dañ koo war di waxtaane sayyidina Muhammad waykat bi ni watlub bi jaahi muhammadin maa tabtaxi maa xaaba man yadduxoo bi jaahi muhammadin nee na watlub na nga sàkku bi jaahi muhammadin ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp looy sàkku maa tabtaxi saay booy sàkku ak looy mën di sàkku ko si daraje sayyidina Muhammad moo tax Cheikh Ahmad Bamba keroog ba ko noonu yi sonalee moom Serigne Touba dafa gestu rek wéeru ci sayyidina Muhammad mu jël xasida buñ naan lam yabdu mislan Mustafa Muhammadi nga xam ne xasida boobu da nga koy liir ba mu jeex gis ci xaqiqa ndax boo xoolee Serigne Touba dafa jël lam yuxlax misluhu mooy mosoo bind ku mel ni yonent bi xaraf yooyu nga xamante ni composé na lam yuxlax misluhu mu jël ko taalif ci lam yabdu mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jëhran fii baraya samadi mu ni yàlla buru subhanahu wa taala amalul ku mel ni yonent bi sirran wa jëhran Sëñ Touba nee na xool naa la nëbb xool naa la feeñ waaye gisuma fa ku mel ni yonent bi zahiran wa batinan mooy sirran wa jëhran lu nëbb ak lu feeñ lépp man Cheikh Ahmad Bamba gisuma ci ku mel ni Seydina Muhammad yonent bi nag ba mu ñëwee maddalanal islaama wal kufru maha wa bin nasihati li kullin samaha tabarakallahu moo tax njool Màkka moo neex a waxtaane Sëriñ Tuubaa ni maddalanal islaama moom rasulullahi tàllal na islam bii nga xamante ni nii Sénégal moom la ñuy pratiquer Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad tàllal na ko wal kufru maha mu far yéefar nag nga xamante ni Màkka gépp ay yéefar lañu woon waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi rasulullahi ñëwee dafa ñëw jàkkaarloog ñoom ay ponkali yéefar nga xam ni ci yéefar lañ judd ñoom ñëpp ku mel ni Abu Jahlin ku mel ni Seydina Omar mii waaye dama ni ku mel ni Abu Lahab xoolal ñooñu nga xamante ni bañ juddoo ba niñ màggetee yor seeni bi jaaw ci yéefar lañ nekk yonent bi di xale bu ndaw di leen wax naan xul huwallahu ahad Sëñ Tuubaa nee na maddalanal islaama mu ne ci seen biir moom rasulullah di tàllal islam dafa fekk Kaaba ga 360 statues yu nga xamante ni yépp ay xërëm la moom rasulullah yàlla ni ko xërëm yooyu boo àggee na nga ko daaneel xërëm yooyu bu ci ne na nga ko ndërmeel rasulullah ni ko xërëm yooyu nan laa koy ndërmelee yàlla jox ko wenn yat wa nga xamante ne nii moo gën a saf karawaas te yat woowu mooy xul jaa al xaqu wa zahaqal baatilu inna al baatila kaana zahuqan tabarakallahu rasulullah ñëw ba ci kaaba gi jàkkaarloog statues yi 360 statues yonent bi jàkkaarloog statues yi tiim statue bu ci nekk mu nga cay jàng naan xul jaa al xaqu wa zahaqal baatilu inna al baatila kaana zahuqa yonent bi jàkkaarloog xërëm yi naan leen xul jaa al xaqu dëgg gi dikk na mu islaam wa zahaqal baatilu xërëm nen daal di daanu inna al baatila kaana zahuqan luy nen lépp luy nen rek day daanu di ko wax ci xërëm yi ba ca 360e xërëm ba moom yonent bi nga xamante ni xërëm boobu moo gën a njool estati na mu njooleeg na mu kawee rasul yokkamtiku jotul xërëm ba mu jël Seydina Alin moom Seydina Muhammad bi mu jëlee Seydina Alin roof ko siru nubuwa bi jël benn loxo bi yëkkatee ko Seydina Alin jàng ca xërëm ba xul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan xërëm ba daanu noonu la yonent bi tàllale islam moo tax Sëñ Tuubaa ni maddalanal islaama moom rasulullah moo tàllal islam wal kufru maha yéefar gi daal di far wa bin nasihati li kullin samaha nag mu commencé di laaya biir ñoom Abubakarin ñoom Khadija ñi nga xamante ni toppan nañ si ginnaawam tabarakallahu moom rasulullahi Sëriñ Tuubaa ni man liggéeyal gi ma liggéeyal rasulullahi daal yóbbee na ma ci ma jàkkaarloog sama borom jub goo xam ne dootuma dëng mukk man si Cheikh Ahmad Bamba mu ni xidmatuhu annil uyuba azhabat samay ayib yëpp da nga may xool man Sëriñ Tuubaa dootoo gis ci man benn ayib xam nga lu ko waral mooy liggéeyal gi may liggéeyal Seydina Muhammad wal istiqaamata ma jële ca istiqaama gi yàlla naan alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun ñooñee nga xamante ne nii nekk nañ ci istixaama Sëñ Tuubaa nee na man am naa loolu ci liggéeyal gi ma liggéeyal Seydina Muhammad kon mbokk yi liggéeyal yonent bi dong nga wóor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla joxoñ tabarakallahu kon ni ma koy faral di waxee
yàlla ni ko wa kaana fadlullahi alayka aziman man samay ngëneel moo ne ci yow te dafa am ñaar yu nga xamante ne nii dafa nekk ci Seydina Muhammad Seyd al Aji Malik cité na ko ci xilaasu zahab keroog bi muy bind xilaasu zahab cité na ko ci muy ñaar yu nga xamante ni ñëpp war nañ ci roy Seydina Muhammad boo xoolee sun mag ñi sànq maa ngi woon ci Serigne Touba waaye dugal ci Seyd al Aji Malik moom mi nga xamante ne nii dafa wax siira yonent bi ba mu jeex mu ni yàlla man bëgguma dara lu dul kama wahabta lana tartiba siiratihi fa hab lana iqtidaan yaa xaadiyat tahimi yàlla maa ngi lay ñaan comme ni ma toftalee jaar-jaari yonent bi ba mu jeex maa ngi lay ñaan yow yàlla nga may ma roy ko nag ma roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku dem Tiwaawan dem kër Seyda Aji Malik xam ni roy na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seyda Aji Malik moomu mu wax ci xilaas ñaar yu nga xamante ne nii ñëpp war nañ ci bàyyi xel rawatina jamono bii ñaar yoo xamante ni nii ci siiratu nabi la bokk maanaam yonent bi moo ko daan jëfe moom Seydina Muhammad Seyda Aji Malik dani wa kaana muxtajiban min qablu fi ujubin yusabbihu llaha fiha xayra muttasimi wa kaana moom nekkoon na moom rasulullahi muxtajiban di yiir ci ay kiiraay min qablu fi ujubin la njëkk ci ay kiiraay yusabbihu llaha te kiiraay yooyu ko yàlla muuroon lenn dong la fa yonent bi daan def Alaaji Malik nee na loolu mooy yusabbihu llaha muy sàbbal yàlla xayra muttasimi te musul dog ci sàbbal yàlla ba di jaamu yàlla rek moom Seydina Muhammad waaye képp kuy jullit war ngaa roy Seydina Muhammad waxuma nag di jaamu yàlla ba yàgg mu neex nga dem sant keneen mu naqari nga ni waay nañ delloo lépp ci yàlla waay déedéet comme la waaje defoon ndeysaan dafa am benn waay ju nga xamante ni nii dafa gëm yàlla nag nee na day woote gëm yàlla ni kii daal sama jaam bi daal il faut ma teg ko benn pees daal xool ko ba xam ndax gëm na ma wala gëmuma yàlla bàyyi ko ba waa ji julli ji fajar sa jumaa ja waa ji nag mi ngi yor lu dul benn peesu téeméer def ko ci poos bi julli fajar bay génnaat rek téeméer bi wadd tabarakallahu bi téeméer bi waddee te téeméer boobu rek la waroon a jox soxnaam jour boobu dépense yàlla natt ko téeméer bi wadd te mi ngi jóge si jàkka ji kat téeméer bi wadd mu koy seet di ko seet ba tisbaar jot imaam rombaat ko fa ni ko waa yow boobu ba tey yaa ngi fii la nga fiy def mu ni ko sama téeméer moo wadd te moom laa war a joxe dépense xam nga imaam yi moom dañoo baax imaam bi ni ko waaye dellool sa xel ci yàlla waaye mu ni ko kooku yaa des ci moom seen nga waa ji lam tontu imaam bi mu ni ko kooku yaa des ci moom xam nga kooku mi ngi doon wote ngëm yàlla waaye tabarakallahu ngëm yàlla bi dafa des moo tax boo xasee ba gëm yàlla di màggal yàlla di sàbbal yàlla nattu yu rëy la lay teg tabarakallahu moo tax Seydina Muhammad Seydi Aji Malik wax ni yusabbihu llaha doon sàbbal yàlla te sàbbal yàlla boobu xayra muttasimi musu cee dog moom yonent bi yàlla teg na ko nattu yu metti nattu yu metti moom Seydina Muhammad waaye nattu yu lu metti yonent bi boo waxee mu ni ana abdullahi man daal jaamu bi yàlla laa man Seydina Muhammad te wala faqra du ma puuka réew Alaaji Malik waxaan ni lakinnahu lam yazal yaxfu mawasimahum yarju min allahi awnan xayra muttasimi nga seen ñaari xayra muttasimi bee mooy jaamu yàlla bi mooy yusabbihu llaha fiha xayra muttasimi musu cee dog beneen bi tamit lakinnahu lam yazal yaxfu mawasimahum yarju min allahi awnan xayra muttasimi musul dañ moom yonent bi di xencu mbooloo yéefar yi di leen laaya biir di leen wax naan leen yàlla kenn la waaye kaay leen jaamu yàlla waaye Alaaji Malik nee na yonent bi yarju min allahi nag xaala kawnihi jamono bi muy def loolu yarju min allahi mu yaakaar yàlla rek ndax yonent bi nam toloon tuuti ci seen biir nekk ci seen biir di leen woo naan leen yàlla kenn la kaay leen wéetal yàlla kaay leen jaamu yàlla xam nga ni kooku bu yaakaarul woon yàlla bu amul woon ngëm-ngëm bu mat loolu du ko def kooku def la woon du ko def fekk buur nga ni ko li nga nekk du dëgg yàlla mooy dëgg xul huwallaahu ahad yonent bi loolu la daan jëfe moo tax mu ni ba mu koy def nag yarju minallaahi da daan yaakaar yàlla moo tax kilifa diine yi kilifa aada yi mboolem ku mën a wax ñëpp am nañ ci part de responsable ci li yonent bi daan def war nañ koo roy maanaam yonent bi noonu mu nekkee woon ci seen biir di leen wax dëgg te yarju minallaahi di yaakaar yàlla rek yow mi may déglu yow mi boroom xam-xam yow mi ni yaay yaa fi nekkal yàlla royal Seydina Muhammad musul këdd masala wala aaya bu nga xam ne daf ko waroon a leeral jaam ñi musu cee teg tànkam sëgg ko rek bañ koo wax déedéet kilifa noo mën di toll nekkal sax président de la république
bu la waree wax dëgg daf lay wax dëgg parce que xam-xam bu nekkee si yow te nanguwu koo génne wax li ci yàlla wax yow amatoo xam-xam nga am yàlla nañ ci yàlla muccal moo tax Seydina Muhammad mi ngi noonu muy ñaar yu ama am solo ñaar yu nga xam ne xayra muttasimi moom yenent bi musu cee dog moo tax borom indi mu ayib di tagg Seydina Muhammad mu ni moom yenent bi daal maxutun bi xafzillahi fi kulli hayatin loolu nag ba mu koy def yàlla moo ko peegal ak wattu yàlla daf ko wattu ci seen biir moom yàlla ndax bàyyiwu ko benn yoon fa fi xaali ilaadin wa fi xaali nasatin keroog ba muy juddu ba ka yàlla di def yonent yëpp ba ka yàlla di def yonent moom Seydina Muhammad yëpp maxutun bi xifzillahi la falamman taha ba'san umidda bi juratin nag te saay bu demee ba nekk ci seen biir nekk ci biir yéefar yi di jaayanteeg ñoom wala di leen laaye biir wala di leen teg ci yoon dem ba lot boro indi ma yib nee na falamman taha ba'san umidda bi juratin bu demee dem ba lot rek yàlla gën koo may renfort gën koo may force azalla rixaabal musrikina nag bi wat atin tabarakallahu nga xamante ni nii yéefar noo mën di toll toroxal na la ci biir yéefar ñi moo tax keroog ba mu toogee Màkka ba yàgg di waaraate moom Seydina Muhammad Abu Lahab ni ko li nga wax nii amul waaye keroog yàlla buri subhanahu wa taala moo tontul Seydina Muhammad tabbati yada abi lahabin wa tabba ku ibbi alquran fekk ko fa te ba tey du raaf mukk tabarakallahu nga xam ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi nekkee woon loolu moo nekkoon siiraam mooy di jaamu yàlla ak di digle lu baax te ñaar yooyu nag boo koy def doo ci xalaat fayu kenn kudul yàlla buri subhanahu wa taala suñ jamonoy tey nag tabarakallahu loolu moo fi tumuranke loolu moom daf fi tumuranke tabarakallahu diine ji mi ngi jooy boo xoolee ku jug wax ci diine ji lu ko neex tabarakallahu te kenn du wax waaye buñ laalee samaam rek tabarakallahu nga seen ñu daal di àddu nag sët yaag ba ca taalibe sax ñëpp àddu moo tax diine ji day jooy fu mu mën di toll la yonent bi waxoon rek bada al islaamu gariban sa yaudu gariban fa tuuba lil xurabaa yi moo tax maam Seydi Aji Malik bi mu liiree lii xam ni ginnaaw diine ji ci tumuranke lay delluwaat Seydi Aji Malik daan ni alaa ya rasulallahi ya afdal al wara fa ha nahnu fi diixin sadidi tarakumi fa ha nahnu fi diixin walam narju xaarijan si wallahi walhaadi li sublil makarimi saddaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fil bat iya xayra rahimi garib gi ma doon wax mi ngi nii maanaam Alaaji Malik dafa lire situation bi xam ni diine ji ci tumuranke la tàmbalee ci tumuranke ci lay delluwaatee kon yàlla maa ngi lay ñaan man sama waa kër man Seydi Alaaji Malik nga rey leen ci tumuranke ban façon tumuranke nag mooy doo soxla mbiri àddina déedéet da ngay teg sa tànk rek ci ihdina siratal mustaqima tabarakallahu xam-xàmmee waaye ràññet le tamit tabarakallahu mbokk yi Seydi Alaaji Malik tabarakallahu mu waxaan ni min kulli wasfin amidin xaaza afxaala tafdilin rajaul baraya yowma musdahami tabarakallahu nga xamante ni nii melokaan yu baax yépp moom yenent bi làq na ko waaye xoolul woon loolu xam nga lu mu doon xool digganteem ak boroom mooy lim nekk jaamub yàlla moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbokk yi lu mu metti na nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom xam ni yàlla buur subhanahu wa taala dafa teg yoonam bi yàlla tegee yoonam nag saytaane ñëw di concurrence ak yàlla teg yoonam moom tamit yàlla ni déet dama lay booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni jub na kocc te saytaane laa yatamasalu bihi du melokaanu Seydina Muhammad yàlla booy laag yonent bi moo tax ñun buñ demee ba mbiri àddina jàpp ñu dañoo wuy saytaan bàyyi yàlla te loolu nag waruñu tabarakallahu li ñu war mooy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax émission ëttu nabi lii moo ko tax a jug mooy wax jaar-jaari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni nii ay jaar-jaaram boo ko toppee lépp doo ci gis dara lu ñaaw doo ko ci gis doo ko ci gis moom Seydina Muhammad wa laysa ala al mughayyabi bizanini maanaam yonent bi jaar na fi jàll nga ni déet yonent bi moo fi def tuuma bii loolu du am mukk ba ilaa yawmi din loolu moo tax yàlla jël ko def ko muy suñu référence
moom Seydina Muhammad yàlla jël ko def ko muy suñu référence nga xamante ne nii mboolem jullit war nga si roy ñi nga xamante ne nii Sénégal nag tabarakallahu dafa séddalikoo ay pàcc ñi nee nañ ay murid lañ ñi nee nañ ay tijaan lañ ñi nee nañ ay xaadir lañ ñi nee nañ ay laayan lañ tabarakallahu te kilifa goo ci dem ci kër diine yi Seydina Muhammad la toppoon kilifa goo ci dem yonent bi la toppoon waa kon yàqu-yàqute gi lan moo ko indi lan moo indi yàqu-yàqute gi kon xanaa ñu seetaat suñu bopp rek yow mi ni murid nga xoolaatal sa digganteeg Serigne Touba li Serigne Touba wax Seydina Muhammad lépp nga xool lan nga si jàngat lan nga xamante ne nii mën nga ko cee royee Seydina Muhammad xataa bu dee benn jikko la sax benn jikko bu baax boo ko royee ci Seydina Muhammad ëllëg da ngay dem aljana ndax yonent bi ay jikkoom yëpp a baax jikkoom yëpp tabarakallahu moo tax Serigne Touba di ko wax ci xasidaam ba naan raamal wara nay la fadlin musrihina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru maanaam mbindeef yi dañoo sàkku ak tedd nga dañ doon sàkku ak tedd nga ak am alal di ko sàkku waaye di dem ci buuri àddina yi président yeeg ay gouverneur ak ay maire ak sous préfet ak préfet Sëñ Tuubaa nee na dañ koo yàq nee na bañ demee ci ay président ak ay buur ak yooyu dañ koo yàq nee na wal fadlu ngëneel daal inda rasulillahi xaraaru nee na ngëneel daal ma nga ca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Touba musul faale ay buur musul leen a faale musul leen a lijjanti déedéet musul leen a lijjanti dafa jël yonent bi rek teg ko ci wetam di ko liggéeyal bu faale woon ay buur keroog tubaab bi ba mu ko jéemee korp mu topp ko weddi diine mu waaye defu ko ndax la ko toppoon ci ay mbooloo mu doon xalaat ngir rek gindi leen teg leen ci yoon moo tax mu ni képp koo xam ne yaa ngi sàkku ay ngëneel di ko jëlee ci ay di ko yaakaar ci ay buur wala ci ay maire nee na yaa ngi koy yàq kon képp koo xam ne nee nga yaa ngi roy Serigne Touba tabarakallahu war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax tabarakallahu xool fi Serigne Touba doon joxoñ fa Serigne Touba nee na wal fadlu inda rasulillahi xaraaru ngëneelam ca rasulillahi te du fa jug mukk tabarakallahu nga dem cene ba tabarakallahu ñu nis maam Ahmadou Ndaak Seck la ñu roy tabarakallahu maam Ahmadou Ndaak dafa xeex ay xeex moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def moom loolu la doon lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xeex tabarakallahu waaye keroog bi mu taxawalee diine ji mbokk yi mu ni sama njaboot ñett yii laa leen sant ñett yii bi si njëkk mooy àll ba àlliwoo allahu akbar àll ba mooy liggéey bu njëkkoon bay ca tool ya bay ca àll ba tabarakallahu bay dund ndax kat dund lu baax mooy tax nga jaamu yàlla bu baax moo tax mu njëkkee ci ni àll ba sama njaboot maa ngi leen di digal àll ba waaye ku ci xëy demal àll ba waaye nga liggéeyi àll ba nag tey ni nga koy déggee mooy xëy dem ca place ba liggéeyi tabarakallahu donte am na ñuy bay ba tey sax bi ci topp mooy àlliwoo maam Ahmadou Ndaak ni àlliwoo jàng tamit jàng ndax boo jàngul ñu nax la jàngi ba xam sa diine ndax yàlla nee na faarifuuni xabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni xam leen ma soog maa jàmm su ngeen ma xamul du ngeen ma jàmm tabarakallahu loolu tax maam Ahmadou Ndaak ni bu ngeen demee ca àll ba liggéey ba noppi li ngeen ciy teg mooy àlliwoo ngeen dem wuti seen àlliwoo nag jàng xam seen diine tabarakallahu bi ko ñetteel mooy allahu akbar muy dëgmal yàlla boo jàngee ba am xam-xam nga sellal sa digganteeg sa borom di màggal allahu akbar maanaam baatu allahu akbar dafa yaatu moo tax ibnu asir waxoon ni wa xawlu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu yajmahu kulla hazihi al maani kanat liza alamat al imaani maanaam wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah rek dajale na maanaa yëpp dajale na ko maanaam li yàlla digle lépp li yàlla bëgg lépp mi ngi ci biir laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah tabarakallahu ñett yooyu nga xamante ne nii maam Cheikh Thiénaba waxoon na ko ak njabootam ni képp ku may topp na nga ci topp tabarakallahu kon mbokk yi nañ bañ a topp puñu xiti àdduna te xam ne suñu mag ñi def nañ ak njeexit bu rëy si ñun il faut ñu def effort nag soog caa mën a yegg tabarakallahu nga dem Tiwaawoon maam Cheikh Sidi Azi Malik tabarakallahu moom mi nga xamante ne nii dafa tàggat ak njabootam ci sunna tàggat ak njabootam ci topp yàlla moo tax maam Mansour keroog ba mu koy tagg moom Seydi El Hadji Malick mu ni ruttan nufuusa tabarakallahu ruttan nufuusa li diinillahi tarbiyatan iblisu mabtasamat minhul makaidu maanaam Seydi El Hadji Malick dafa tàggat bakkan yi
bakkan yi la tàggat. xam nga bakkan moom il faut nga xeex ak moom moo tax yonent bi ba mu xeex ak noonu ba noppi nee na des na beneen xeex bu gën a rëy ñu ne ko ban mu ni mooy bakkan yi. bakkan da ngay xeex ak moom waaye Maam Seydi Hadji Malick mag ñi nga xamante ni nii dañ daan caaxaan rek di tëgg ka fecc rek tabaarakallaahu mu jël leen gindi leen teg leen ci yoon tabaarakallaahu xeex ak seeni bakkan. moo tax olof li muy wax naan bant bu tooy la ñuy jubbanti waaye bant bu wow kenn du ko jubbanti ah kay Maam Seydi Hadji Malick jubbanti da bant bu wow tabaarakallaahu ndax mag ñooñu dañoo màgget ci ay moy yàlla tabaarakallaahu mu gindi leen. moo tax mu ni ko rutan nufuusa Maam Mansuur ni ko tàggat nga bakkan yi waaye li diinillaahi di ñeel diine yàlla yi tarbiyatan ak tarbiya ba nga xam ne iblis mooy saytaane si mabtasamat minhul makaidu musul def ay pexe ba muuñ ci di reetaan ci Seydi Hadji Malick tàggat bi mu tàggat bakkan yi tabaarakallaahu mbokk yi sunu mag ñaa ngi noonu nii la ñu yare njaboot gi tabaarakallaahu moo tax Sénégal moo war a nekk muy pire ndax ñoo fi gën ay mag wallahi sunu mag ñi ay jàmbaar lañ de sunu mag ñi buñ fi amul woon mu ñaaw tabaarakallaahu kon loolu moo nekkoon émission ëttu nabi di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp tabaarakallaahu di ñaan yàlla lépp lu fi jib tabaarakallaahu yàlla def ko kàddu yi leer yàlla def ko kàddu yi jëm ci nopp tabaarakallaahu di nuyu bu baax a baax a baax a baax sunu DG Serigne Kara tabaarakallaahu di nuyu sëñ Moustapha mi nga xamante ne nii moom la ñu waroon a bokkal plateau bi tabaarakallaahu di ko masaw bu baax a baax a baax a baax ci gàllankoor boobu nga xamante ne nii moom la am waaye di nuyu tabaarakallaahu ba Lagrose sunu jigéen bu baax a baax caatu maam xalifa lañ koy wax tabaarakallaahu muy ku baax a baax di borom sañ-sañ yu baax yi macha allah di nuyu tamit tabaarakallaahu ba Texaco sama nijaay Khalifa Ndiaye tabaarakallaahu maa ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu Ousmane Ndiaye ak Baye Serigne ak tabaarakallaahu sama umpaañ di nuyu Mortala Mohamed Ndiaye ma nga xam ne ma nga ca Tiwaawan tabaarakallaahu ñooñu ay sama doomu nijaay lañ dañoo sakkan nag tabaarakallaahu waaye ñu baax lañ ndax sañse bu ma sol tabaarakallaahu mën naa ni ñoo ma koy jox ñu baax di ma solal yére tabaarakallaahu Asu Saaxo tabaarakallaahu Ndey Ndumbe Baye Seex maa ngi nuyu ñëpp tabaarakallaahu di nuyoo tamit ba Tiwaawan tabaarakallaahu nuyu leen bu baax ziyaara leen bu baax a baax ñoom ñooñee nga xamante ni nii tabaarakallaahu mën naa ni ñoom ba léegi nii seeni loxo laa nekk muy Serigne Demba Thiam ak soxna Ndey Binta keroog ba ma nekk Tiwaawan di jàng ba tey jii tabaarakallaahu bàyyiwuñ ma benn yoon di nuyu seen yaay soxna Adja Ndey Thiam di ko nuyu di ko ziyaar bu baax a baax moom tamit di ñaan yàlla mu ziyaare jiwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu di nuyu bu baax a baax di ziyaar bu baax a baax di leen fàttali tabaarakallaahu bis bu nga xamante ne nii sama xarit sama wëllëre Serigne Dame Niang nekk fële ca Leeral TV tabaarakallaahu moo koy waaj a def ak famille ñangeen bi yëpp tabaarakallaahu nga xam ne le 9 mars la insha allahu taala mu war koo def fële ca Yëmbal jàkk Ndowen boo ñëwee ba Bayal Baye Ngom tabaarakallaahu le 9 mars ren la 3e édition bi tabaarakallaahu ñu koy ñaanal yàlla jàmm ñaanal ko famille bi yëpp di ñaan yàlla seen papa jooju nga xam ne mooy Baye Amar Niang moom mi ñuy ñaanal tabaarakallaahu ñaan yi fekk si ko tabaarakallaahu yaakaar naa ni ñaan moom boo koy def di ci tagg Seyduna Muhammad yàlla daf koy nangu ndax waykat bi nee na watlub bi jaahi muhammadin ma tabtaxi maa xaaba man yad'u bi jaahi muhammadin tabaarakallaahu kon bis baa ngi noonu di le 9 mars ñëpp ñu bàyyi ko xel tabaarakallaahu di leen jox dig daje alxames ak jàmm tabaarakallaahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ala qabla almawaddati jadidi wa salama fa fi tajdidina ya kulla hin nena ila ya Allah ila Idil Haaji Maalik ne ila ku ci sopp yonent bi defal ni ala qablal